tuumaal nit góor jigéen dañ fi gis benn. non moo bindoo de tama non déglu ma nag. taxawal rek déglu ma. non. li nga wax ni yëpp bokk ma. li nga wax noonu daal sant bu ko sax essayé. góor jigéen Sacré Cœur lay dëkk. boo ko waxee ma wax la lu bon. waxoo fi góor jigéen Sacré Cœur lay dëkk. li nga wax yëpp bokk ma. réewum Diomaye mooy fay dafa am nag lu ma bëgg photo officielle bu président génn na ku ma ci dédicacé benn laa bëgg surtout yéen sama mbokk imprimeur yi ku ma imprimel benn cadreel ma ko ma def ko fii laa bëgg ku ko def dinaa la sant gërëm la ba pare defal la publicité gratuite mais comme je disais réewum Diomaye mooy fay lii moo tax mbalitu réew mi tiit lii moo dal ku mel ni Ahmed Ndoye fi may tàmbalee nag mooy namoon naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm man nag damay faral di sant ak gërëm ñi nga xam ni ñoo ngi doogee agsi ci chaîne bi ak sax ñi nga xam ni yàgg nañu maa seetaante abonné gu ñu woon yéen ñi nga xam ni yéenay abonné ba noppi bindal ma ci commentaire yi Jadine ci la bokk waaye nag malheureusement lu ci ëpp damay fàtte di sant ñeneen ñoo xam ni beneen taxawaay la ñu am tamit ci chaîne bi ñi nga xam ni ñoom dañoo jël tamit seen dërëm def ci ndax ñoo ngi fi ñooñu ñooy membre chaîne bi ku ci mel ni Ibou MK moom dafa jël alalam def ko ci chaîne bi ku ci mel ni Amster F Anta Ndoye Maysa Diallo Adama Diop Khadim Niass Lamine Ndongo Mam Anta Camara Fatou Girassi Badou Jonga kii di SD Moustapha Sané Boubacar Camara ak kii di Joba maa ngi leen di sant di leen gërëm yéen moom wax dëgg yàlla su ma leen tuddul war ngeen na mer waaye nag non man bëgguma kenn mer bu leen fàtte nag aimer vidéo bi en masse bu ko kenn fàtte yow mi di seetaan emel ma vidéo bi ngir yàlla ndax dama bëgg mu àgg ci nopp waa ji Sonko daal ku ko song sànku maa ngi ñaan tamit ñi nga xam ni da ngay wax ñu ni la bul wax ci lii mbaa ci lee diw jarul tontu ak lu ni mel abstenez-vous s'il vous plaît bu dee ay âme sensible ngeen tamit te bëggoo leen ku wax dara Ahmed Ndoye ak i ñoñam vidéo bi dina leen neex wala mu bañ leen neex ndax dafa am ay nit yoo xam ni surtout nag ñiy toog ci plateau di puub ak a dajale ngeen baal ma làkkuma wolof anglais laa làkk boo leen bëggee aussi ma ni kaka le mot français mais anglais puub lay wax moo gën a set wolof bi non c'est moins choquant right donc ku mel ni Ahmed Ndoye il faut les faire taire une bonne fois pour toutes mais yow li ngay opposé yëpp tegoo ci lu may ay kàcc amul dara loo xam ne ni boo ko tegu wax wala loo xam ne fondé wu saa wolof waxal nañu bari la ñu bëggoon a wax te amuñu fu ñu ko waxee téye na Ahmed Ndoye borom xelu jën ci plateau waas ko ba mu set lépp nag tegu ci njub yar ak teggin Ahmed Ndoye nekk fa moom di téesante ji ñu ma ko góor jigéen haram du ma def lu ni mel waaye nag xaj nga am déet ñu fekk la ca gaal ga ngay dëndeex buñ la ko jiiñee bu mu la metti et puis sax kii dafa saaga waxuma Sonko rek sax ndax Sonko moom mbiru yàlla la lépp lu ko waay wax yàlla nga ko wax nga yëg ko nga bañ koo yëg man moom ay mbiram jëlale naa ko waaye Ahmed Ndoye dafa tànn benn gox ci réew mi jiiñ leen góor jigéen du samay kàddu nag ay kàddoom la góor jigéen cité kër góor gi wala Sacré Cœur lay yeewoo Ahmed Ndoye moo ko wax maa ngi jégalu bu baax nag ci li ma ci jaaraat waaye nag je ne vais pas m'empêcher de retourner ce couteau dans la plaie xeetu nit ñi waratuñu am baat ci mim réew toog di neefere tuddee ko révélation man je pose des questions musuma révéler musuma accuser musuma def dara wala mu dem fen ñu jiñ ko nangam loolu laa mus di wax maintenant quand tu nit pour mu fen damay wax ay révélation bàyyi man boo laaj dama lay wax xam nga yow sa premier opposé boo njëkk a teg non déjà dama dul opposé boo njëkk a teg non loo njëkk a teg opposé ko xam nga opposé wu comme ku jee politique ak opposé waxi nit. saa yow bëri nga war waaw yow saa sur benn wax nii sax ci saa si mën nga koo wax léegi jëm koo déformé waat pour indiwaat. damay wax laa lay wax li ma ci jublu man xam naa ko. li nga njëkk a wax luy daaneel Ousmane Sonko. mooy que ne saluer réel politique am. bi may njëkk a def vidéo ci Ahmed Ndoye préparation bi sax jaraluma ko woon ndax jàppoon naa ni xeetu journaliste yooyu nga xam ni yaakaar nañu ni ñoom am nañu xam-xam ba tax ñu gën nit yi yaakaaroon naa ni ci xeet boobu la bokk ndekete yoo dama ko xamul woon waa ji matul sax animateur c'est un maudit animateur en plus mu insister di tooñ zéro xam-xam au contraire
teesante la gën a mën ay wax yu ñàkk fayda ci kilifa yar sa sikkim ba niroog lu kenn xamul war a sax ci njub ak dëggu mais non lii nag sax la doon wër patriote yi wax ci moom waaye coûté na la cher te pare go des na boo insister doo ci génn ak xel mu dal maa ngi xaar ba kenn ñëw fi naan ma bul wax ci moom. Nous allons la protéger, notre République. Faire de cet énergumène un exemple. Son Excellence Monsieur Faye Bassirou Diomaye Diakhar ñun Sénégal ñoo ko fal ñun ñoo koy aaral suñu bopp. Le Premier ministre Seydina Ousmane Sonko mu sell mi ñun Sénégal c'est nous qui l'avons fait waa cité Kër Gorgui ñun ñoo leen di protéger ndax li Sonko dund jamono ji naa fekk di am doole ñoom dund nañu lu ko raw te ay dëkkandoo képp la ñu woon du ñu ñëw ba tey ay doomu catu lal di leen saaga ñu koy seetaan. pourtant am na lu la weddi. mais saa mi sama parce que yow saa sama sortie yëpp. non man penc mi man loolu la ma yàlla may man du ma wax ci lu ma xamul. ku ma wax ci yow rek xamal ni gëstu naa la. man liggéey bi ngeen di def nii du sama liggéey de mais yàlla xam amul benn problème fa toog ak yow aw ma ci problème. ñàkk fayda ak ñàkk argument weesuwul sa moromu góor toog li nga yor képp la yor ngay jaay sa ñaari bul naan ko sama fans nga après ñu photo nga jox fi sa bopp importance bu ni toll bullshit doo xaj naam waaye teesante ak wax yu ñàkk fayda moom ca gaalu ña moomale seen bopp drapeau ba la fekk baax. zéro argument teesante ak wax lu ñaaw rekk mooy seen arme doo xaj naam waaye gaal ga de yaa nga cay lekk waaw di ci profiter rek encore une fois di ñaan chaîne YouTube yi boo leen di wax ci xeet wii éviter leen di promouvoir seen drapeau bi ngir yàlla ni ko seen artistes yi di defee chaque année ngir coow li jóg ndax loolu képp la góor jigéen yi soxla ñoom dañuy def lu ñuy def surtout nag mois de juin bii di ñëw seen benn artiste wane seen drapeau après nit yi di ko defaat seeni miniature ak seeni vidéo xamal ni même bu nekkee da nga ko croix yaa ngi jàpp ci seen liggéey ñu bàyyi ci xel drapeau boobu nag bu àddina baaxoon sax ci dëgg ak njub réew yépp booloo doon benn lépp tegu ci dëgg drapeau boobu mënoon naa doon drapeau monde bi waaye góor jigéen ñi ñoo ko aakimoo lépp ndax bëgg def ci xelu nit ñi ni ñoom li ñuy dund lu naturel la ni xor di arc-en-ciel ci nasaraan doonee lu naturel nga xam ni en général bu tawee ba noppi da nga koy gis ci asamaan si mais bref on passe. kon loolu yow déjà gis nga booy noonoo ak nit dafay bu baax nga dajale argument bañ a topp sa xol de trop parce que xol du jàngat xel mooy jàngat. gis nga yii nag muy wax même ay accusation yoo mën a def kee wala nangam loolu sois rassuré. bu am problème parce que nekkuñu ci nguuru dictateur. ci démocratie la ñu nekk ku nekk am nga droit wax sa xalaat waaye nag li askan bi dul nangu mooy fen kàcc ak yàq der lii la ñu dul nangu xel nag balaa nga koy jëfandikoo mu lay indil ay argument day fekk nga am ko Ahmed Ndoye mii ku ko xool xam ni ay nagam naan si wuñu ndax bu wéroon du fekk mbooloo surtout bu dee xamul ci ay waxam doo fekk mbooloo moo xam ni xamoo mbooloom lumu nga ne ca saraax di fecc sa fecc yu ñàkk fayda di cëppi mel ni ku manqué bu doon mbooloo dëmm bu ñu la jiiñee seeñu katu yaxu liir bu mu la metti saa waaye Ndoy boo amoon jom yi dénoncé Macky Sall du fi nekk ba jóge fi fit wii nga am bu amoon te demoo kaso wala kon bokkoo ci ñi ñuy traqué parce que li ngay wax Ousmane Sonko nii gisoon nga lu ko raw fuuf maanaam asaka ji nga gisoon ci Macky Sall ñun ñu gis ko fii li nga gisoon ci Macky Sall gisoo asaka ji ci Ousmane Sonko te yaa ngi taxawoon kii en tout cas gisuma nga koy dénoncé farouchement comme ni ko ñenn ñi doon dénoncé di ko taxawee di wax fii ñi ko dénoncé xam nañ leen ñoo dem kaso wala ñi ko dénoncé xam nañ leen ñoo génn ñu leen di dóor tel que Pape Makhtar Diallo Mame Birame Wathie wala ku mel ni Pape Ndiaye ba mu senségul bu solam wala Pape Alé Niang wala keneen ça c'est le naaféqisme fekk taal bu yàlla taal nga ni di nga ko fay teg lépp ci ay kàcc fen ak a dajale dafa doy nous disons basta enough is enough doy na sëkk ñii lan la leen Sonko def that is the question waaye nag comme ngeen gi mindeef moo amoon ñu ni mel Sonko na ko sante yàlla bu ko amul woon leneen lay doon day weesu doomu aadama réew mi dafa la soxla dañu soxla ku mel ni yow bu ñëw Diomaye jalgatee wala Ousmane wala keneen ak keneen man de danaa bokk jàpp naa danaa bokk ci ñi koy dénoncé te it foofu laa lay séntu mais gën a la naamu sa xel bul wax pour wax rek waaye tey saa
ñi nga xamante ne nii tey ñoom ñooy def sortie di nàkkal nit naan kan say 72 heures di ko ci xaxaar ban jàngat nga ci am est-ce que tamit loolu yoon la. di xaaxar daan. di xaxaar ku ci mel ne Ahmed Ndoye. non ci sortie yi nga xamante ne def nañ ko ci kawam. déglu ma xam nga Ahmed am na may na gars yi occasion buñ ko xaxaree parce que ay waxam lañ jël. ñoo ngi moom a yem maanaam moom dafa wax xalaatam ci maanaam bu may wax ñooyam mooy wax la xalaat man gis nga fekk affaire yi àndut ak violence rek. man awmut problème parce que wax la rek démocratie attan na lépp. dafa gis xalaatam wax ko ci Ousmane. xam nga nag dafa nekk ay précédents yu dangereux. précédent ya. Monsieur le Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye damay laaj dong na ndax jotul tamit ñu xoolaat ce fameux code de la presse. journaliste xawma présentateur émission yi nee nañu ñoom faaw ñuy équilibré de ce fait dañuy créer déséquilibre en layalable bu nit saaga Sonko wax lu ko neex loolu moom mu mel ni yoon la là c'est équilibré mais bu sénégalais yi riposté ñu naan le précédent dangereux lii laa daan meree njàpp bi tey ak li ma koy bëgg lépp ba tax bés mu tontu ma en direct wax ma waxu équilibre mais seen équilibre boobu day mujjee nekk 2 poids 2 mesures je ne supporte pas ce naaféqisme intellectuel code de la presse bii di créer ay journalistes nga baal ma ci terme bi monsieur le président waxuma nii rek sànni xam naa ni di nga ma seetaan alors que l'institution me pardonne ci kàddu yi waaye réew mi li ko yàq presse bu naaféq ci la di jaay professionnel en se faisant l'avocat du diable ni ko Kerry James waxee les médias ne se contentent plus de cacher l'information ils sont carrément passés maîtres dans la désinformation au service du crime car au service de l'oppression ils font passer pour une victime celui qui commet l'agression comprendre naa nag jamonoy dictature ñu jéem a sauver seen peau waaye nag bu askanu lëmb tànnee dëgg nga la waaye doxal nga ànd ak askan boobu ci dëgg. xam nga lan la déglul ma ak ñëw ak yow muy tuumaal nit góor jigéen dañ fi gis benn. non moo bindoo de tama non déglu ma nag. taxawal rek déglu ma. man du ma yegg ci man di ko tuumaal góor jigéen. moom tuumaal góor jigéen ma wax loolu bon. yow te nga tuumaal ko léegi. bu ko sax tuumaal ko léegi waa Sacré-Cœur. bu ko essayé mais lu tax nga tuumaal ko waa Sacré-Cœur. bu ko sax essayé. lii lan la. professionnalisme journalistique wala naaféqisme journalistique that is the question kii kan moo ko fi tuumaal góor jigéen moom moo dem dugg ci ndajem góor jigéen ñu bind ci pancarte dance with us kaay fecc ak ñun moom mu ni ci saraax di fecc taq ci ripp nag kenn tuumaalu ko dara ku ñu fay nga xunn daa fekk li nga leblee xasaw par contre moom dafa toog ni cité kër góor gi la góor jigéen di yeewoo moom mu tuumaal ay nit yu mu sax xamul ay nit yu ko sax xamul moom boo leen seetee cité kër góor gi ak Sacré-Cœur ñooñu nga xam ni ñoom la saaga di ngeen fa gis ñoo xam ne xamuñu sax kan mooy Ahmed Ndoye te seen yoon nekkul ci moom ñooñu la boole saaga. non li nga wax ni yëpp waxu ko. li nga wax noonu laal sant bu ko sax essayé góor jigéen Sacré-Cœur lay dëkk. boo ko waxee ma wax la lu bon. waxoo fi góor jigéen Sacré-Cœur lay dëkk li ngay wax yëpp waxu ma ko. mais wax ko loolu di traversé sa xel la bu mu jénn sa laami. xam nga saa xam nga dama lay wax rek pour mu leer. xam nga nag kaay ma wax la. dama lay wax rek pour mu leer. lépp ba mu des ragal. wallaahi non soxlawu ma nga ragal ma ci soxlawu ma nga ñëw si boo ma ko waxee ma wax la lu bon. man lu ñu war ta wax. man doo ma dama lay wax rek ma waxee lu ma bon ma duma la. yaa xam loo mënti wax duma la ko wax. sama yoon nekk ci li nga wax bu mu sax génn sax bu mu sax génn. Ahmed na nekk fii bu mu sax yekk fii. loolu sama équipe yaa xam de sama équipe moo ma ko mayut. fii rek la mën a mujjee golo bu lakkee ci taat day bëgg moroom Ahmed Ndoye lii moom naa ko ci wóolu xuloo la bëgg teesante ak waxante lu bon amul argument bu dul naa la wax lu bon ci micro góor moomul yenn yi waay il est temps nag Sénégal am fulla ak fayda bu mat sëkk fii képp ku fi jaay rëy làmmiñ di tuumaal ak a wax Sonko ak askanu Sénégal lu bon surtout nag lu dul dëgg tànk lemul génnam toog ci ne muut bu ñu ko setaan muy def lu ko neex dafa jot ñu teg réew mi ci yoon soobu waaye njub maslakul huda jubal jubbanti sa kër nag du am ay kaña nga naan garaawul nañ leen ignorer ñi ñu war a ignorer xeetu Ahmed Ndoye mii bokk ci ku mel ni Tata Tange ku mel ni Kali Fourchette wala borom gémmiñ bu yaabi ñooñu la nit ñi war a jox seen bopp cër bañ leen a déglu ndax ñoom sax bariwul lu ñuy dem ci yenn plateau yi bu amee tamit ñi leen di invité ñoo yab askan bi waaye xeetu Ahmed Ndoye mii nga xam ni tey mu ngi fii suba mu ngi fële ñi ñàkk programme te yab sénégalais yi di leen invité ñuy tooñ jaamu yàlla yi genre bii ay exemple lañ leen war a def ba fii ak 100 ans fii ak 1000 ans pourquoi pas kenn dootu sañ a def yu ñàkk fayda yi Ahmed Ndoye nekkee ci réew mi. mais lu ma ragal ci àdduna amul.
yow bu ma la doon kii lu dul saaga wala xas mënoo ko ci man te boo ma ko defee mën naa laa duma ba nga tëdd wallaahi laa lay wax loolu parce que man mi doon même yàgg naa ko wax du ma ko wax man ci àdduna du ma wax nit ki lu ma ko war ta wax parce que avant dara suñu borom laa gëm te daf maa wax ma moytu tooñ bëgguma laa tooñ waxuma du ma ko tooñ de parce que mën naa koo tooñ te yëguma ko mais du ma ko tooñ te di ko tay parce que sama tiyaaba yéene mais bu dee ragaluma ko wax keneen ku dul yow sax ragal ma ko. genre Saa Wolof bii la réew mi soxla moo tax dinaa la corriger saa soxla wuñu Ahmed Ndoye ñun soxla wuñu borom xol bu lëndëm dañoo toll ci defaraat jikko yi soxla wuñu genre bii ñuy wax lu dul saaga ak xaste mënuñu ko kii àddina du neex ba mu ñëw wax fi wala def lu mën a jariñ réew mi Sonko ku ko bañ say pexe jubul te jubal ak jubbanti la président Diomaye woote soobu ci yoonu njub maslakul huda soobu waayu góoru yàlla ya ñoom nag lépp lu ñu mën dinañ ko def ngir yàq waaye bés bu ñu comprendre ni lii du neen lii yàlla la wallaay azim bu doon neen du sori bu doon Sonko rek na set ba wecc na dëggu ba ñu dëggate ko bu yàlla àndul woon ak moom bakkanam des na ci bu yàgg waaye xoolal lii rek li ñu ràbb lépp ngir yàqal ko dafa mujjee wëlbatiku nekk doole ci moom lii mooy mbirum yàlla taal ba mu taal képp ku ko jéem a fay yow yaay mujjee fay lii moo dal Ahmed Ndoye ak ku mel ni moom su pareegul nag ñu nit pareeguñu il faut les traquer genre nit yi waruñoo nelaw ba yandoor te bu ñu nelawee tamit dinañu leen fekk ci seen i gént doon seen i cauchemar. ça damay ñëw ak yow par rapport ak ci li nga xamante ne ni moom moo di tuumaal nit góor jigéen précédent danger. man nag femme je vous aime et je vous respecte waaye nag gis ngeen seen code de la presse bii ngeen di topp Iblis moo ko xaatim des na ci yéen nag ngeen ànd ak askan bi di wax dëgg te di ko def. bu nit nekkul ci dëgg ngeen ne ko saawaay nekkoo ci dëgg mais mënoo leen woote équilibre ba noppi di gën a fësal ak a défendre tooñkat ak fenkat su boobaa yéen a yam képp Sénégal li ko yàq journalistes yi ak animateurs yi seen loxo taq na ci répp di ngeen dellu si nag ñu ànd defar réew mi wala ñun ñi nga xam ni duñu ay animateur duñu ay journaliste ñun le sénégalais lambda ñun borom télé ci poche ñun ñooy ñëw lijjantiwaat seeni kaa ngeen di góor ngeen di jigéen dafa jot ngeen respecté ñu dafa jot ngeen jox ñu cër bi ñu moom dafa jot ngeen respecté dëgg te ànd ak moom lii la yàlla bëgg à bon entendeur nag salaam quoi